kon ñetteelu tomb bi di almuraad kon wax na leen murid mooy lan almubtada mooy tàmbali ki nga xam ne tàmbali na mooy tàmbali ci benn mbir wal muraad almuntaha bu ñu waxee muraad nag mooy ki nga xam ne li mu tàmbali woon yoon wi nga xam ne moom la soobu woon dem na ba àgg ci li nga xam ne moom la doon wut dem na ba àgg ci li nga xam ne moom la doon wut kon bu ñu waxee almurid mooy jaam bi nga xam ne takku na di góorgóorlu ci yu baax di def lu baax ba nga xam ne dem na nag ba am ngërëmal borom bi tabaraka wa taala fépp fu mu toog rek bu nee yaa rab wala allahumma suñu borom yombalal ko lépp loo xam ne nii moom lay sàkku ndax dafa dem ba jubóog borom bi tabaraka wa taala dana am ci jaam yi day am ci jaam yi mu ne nag almuraad ne foo ko fekk mi ngi baril ay naafila bàyyi mbooleem li bànneex yi nga xam ne duñ la ca bindal benn tuyaaba foo ko fekk mi ngi taxawee li nga xam ne moo di faraa'id yi ak sunna yi ba ay cëram sax day nekk cëri koo xam ne nii boo ko gisee rek di nga xam ne kii jaamukatu borom bi tabaraka wa taala ndax day feeñ ci comportement ba noppi nag waa'isul xuluub wa muhaafasati udud wal maqaam mu nekk ku sàmmonteeg xolam sàmmonteeg goo xam ne nii dana yërëm bépp ku mu tene ku mu ëpp doole dana yërëm képp ku ñuy niiwal doole sàmmonteeg fi nga xam ne moom la suñu borom wax ñu yem fi buñ ko jéggee rek dinañu jot meram yooyu yëpp da koy sàmmonte doo ko fa fekk doo ko fa séen doo ko fa dégg te du digle kenn muy def benn mbir moo xam ne ni dafay làmboo lenn ci meram borom bi tabaraka wa taala wala lu borom bi tabaraka wa taala gërëmul ba noppi nag wal inqitaai ama siwa aqi asa wa jalla bil xulub lépp li tàbbi ci xolu doomu aadama mu ci yëg bànneex te loola nekkul ci ngërëmal borom bi tabaraka wa taala lu dul doo ko teg ci bakkanam nee na doo ko fekk ci xolam du ko bëgg du ko soxla wu ndax moom yëgatul dara lu dul borom bi tabaraka wa taala ne fa yakunu sawaahibuhum maa alxalqillaahi asa wa jalla maa alxalqillaahi asa wa jalla nee na boo leen gisee de seeni li nga xam ne moom ngay jàngate ci ñoom ñi ànd ak mbindeef yi ñiy nekk ak mbindeef yi di toog ak mbindeef yi wa bawaatinuhum maa allaahi asa wa jalla nee na seen xol yépp seen baatin yépp mi ngi ci borom bi tabaraka wa taala mën naa teew ci jataay ñiy toog di wax mu nekk ci seen biir waaye fekk na booba de kàddoom bu noppee ca wax jay jariñ xolam ba ak xelam ma man ca borom bi tabaraka wa taala Sabdaal Jilaan nee na alsinatuhum bi hukmillah nee na seeni làmmiñ bi jib rek mi ngi jib
ci ndénkaane borom bi tabaraka wa taala mi ngi jib ci alquran mi ngi jib ci borom bi tabaraka wa taala lii jariñ lii tette lii dimbali nit ñi ci topp borom bi tabaraka wa taala seen wax yépp njëriñ la ndax lépp dafay bàyyi ko ci alquran wa qulubuhum bi ilmillaahi seen xam-xam bi ñuy génne di ko wax lépp dafay lamboo ci li borom bi tabaraka wa taala wax seydina Muhammad dénk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa alsinatuhum li nas'i ba'dillah seeni làmmeñ bi yëkkatiku ci seeni àndandoo fu mën a nekk ñi ngi laayi bire doomu aadama yi ci li leen di jëriñ ci àddina li leen di jëriñ ci àllaaxira kon fa alayhim salaamullah wa taiyatihi wa barakatihi wa rahmatuhu kon njëggalal borom bi tabaraka wa taala jàmmi borom bi tabaraka wa taala barke borom bi tabaraka wa taala yërmandey borom bi tabaraka wa taala yàlla na nekk ci ñoom maadaamati ardihi wa samaahu fekk asamaan mi ngi fi fekk suuf mi ngi fi si Abdul Jilaani nag wa su'ila Junayd rahimahullahu an murid wal murad dañ ko laaj diggante murid ak murad mu wax ne moom Junayd mu ne murad bu ñu waxee al murid nee na moom mooy ki nga xam ne dafa teg tànkam ci lépp loo xam ne suñu borom da koo digal mu omutu ca ngir bëgg a am ngërëmal borom bi tabaraka wa taala bu ñu waxee muraad nag mooy ki nga xam ne teg na tànkam foofa ba am ngërëmal borom bi tabaraka wa taala mu joxe ñu exemple ci diggante murid ak muraad mu ne al murid yasiru bu ñu waxee murid mooy kiy dox ki nekk ci yoon di dox ngir bëgg am ngërëmal borom bi tabaraka wa taala mu ne wal muraad yatiru bu ñu waxee muraad mooy ki nga xam ne dafay naaw kii dox ak kii naaw bokkuñu dimension gaawan ni ñuy gaawee bokkuñu ñoom ñaar fa mata yulaqiu ta'ir ta'ir naka la nu mën a bokke daje wala ñu àggandoo ci place boo xam ne nii ñoo fa jëm ñoom ñaar ci kii naaw ak kii dox kii naaw moo gën a gaaw mu jox ñu nag diggante murid ak muraad Cheikh Abdou